arsala yabalna lana jeme ci nun al muhtara tañu tan habdan bi rumbi ab jam muqaddaman bi duñ jital qalilan mudi ab kharit habiban tay ab soppe fa'iqan bi aj kawe jumla top tamli mbollem tanefiya mune yalla ci ciobarem lay jëfé da ko sopp nak mu tan yonante wi jital ko muy xaritam di soppem mu tek ko ci kaw ñepp ñepp mu fete kaw ñepp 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 fete ko suuf mu def ko nak muy ndawam mu jëm ci nit ak jinne li fek ak ne tukki mom rek moy doon ndawul yalla lolu da sopp yalla neena lahu ñel nako ad dahra ci jëpp jamono am daahi samay tag khadiman bay ab liggey katam muqatiban bi aj waqante ak mom wan qada te wamatuna li jëm ci man fi am daahi ci ay tagam arbahul hilli gën ja tonawuy la lew gën ja tonawuy la lew may yonante bi moye yow mbollem samay tag ci mom rek la koy jëmele munete ci tag yoy muy jëmele ci mom ci dama yalla xëppé lepp lu lew ta tay te matamu ko kon yonenté bi sama tag yépp ci mom lay jëm ta mangi waxanté ak mom ci bir tag yi nako laka ñël na la al mu'jizatu mu'jisadiya al ghurru yadwe wex al ghurru ya khayra sayyidin yow ngeen ci ab sang alayka yalla doole nek ci yow salatullahi taralu yalla ya jamiha shamli yow a ci dajale mboloma kon mangi waxante ak mom nako yow day bina yalla yonne dala boole xeti mu'jisat yo xamne dañoo leer nañ te lepp lu tasaro won ci yow lako yalla dajale manam muy lepp lu yakoon ci yow lako yalla defare man na doon batay xeet yu bax yi nga xam dafa tasaro ci yonante yek ñen ñu bax ñepp yow yalla dala ko bolel jox la lepp tass ci sa jëm mu jox la leneen nak lo xamne nekkul ci keneen nako ma ngi lay ñaanal nak yalla dila saxo doli teranga laqad kunta nekkon nga sabaran te ep muñakon shakoran te ep santakon wa nasihan te aji labire alayka yalna dole nek ci yow salamullahi jami yalla ya mahiyal jahli yow aji farji reer muneko yalla mo la def nga bolé muñ ak sant te yow yar yalla da tabu ko ko bolé ba wax ci alquran ay yonne inna fi dhalika la ayat li kulli sabarin shakur mune ko yow nak yalla mo la def nga don ak buñ kat don ab sant kat don ab la biré kat yaanu tagale reer ak xamade ak lepp li ko nuru banu xam nuni def ba mané ak sunu borom kon nak yalna yalla sax dina dolé doli jamm alayka salatullahi mo ne kon ci waywe fi nak alayka salamullahi ci waywi mo ci nek laka ñel na la al mu'jizatu mu'jisadiya al qariqatu yadway xoti bax alati ya nga xamé ne atat dikki won biha ca ñoom qablu ca bu jëk min ghayril mira ci lu wërante jumlatu rusli mbollem yonante mu ne ko mbollem xeyati mu'jisat yi nga xamne yonante yalla jitu won dañ ko don feñal yalla ko feñalon ci ñoom rek ndax ñu xalal la bala nga dik waye ci deug deug say mu'jisata bëpp mu'jisat bo xamne ab yonante mas na ko feñal rek sa mu'jisat la
yonante boba da la jir dila xalal bala nga dik rek waye bo jissat yep say mo jissata lol nak boy jang tere serigne bi diki boy jang xamat suleyman yep da ngay gis bepp mo jissa bo xam dañ ko tuddal ak yonante rek bu delo ko ci ngeen gi minif ne ko ya ko joxone yonante bobé asharhu ndanjen taniya bo defé asharhatu bu andak ta muy ben ndanjen tan manam garab gu reere asharhu nak muy mbolo asharhu garab yu reey yaare qad sarat dox nañu bi saxin ci ab peer laka jëm ci ci yow bi daawatin ci ak wote taman shaqqa niki xare badrun wer shahid nuri aji shere tam fofé bil fadli ci ngeneel la xeti mo jissat yi waxon yonent bi ne ko yalla ko feñal ci yow di ca tuddu yar ben bi moy xaral gi ko yalla xaralon wero bu def yari gal te fuñu laaj rek ñu ne gisoon nañu yari kay mu xar def yari gal e kiyum tan gu reere ba alquran ne iqtarabatis saahatu wan shaqqal qamar ak num daan woyé garab balu bok ci garab ne ko kay wuyshima bu de garab ga mu batu di diri peram jëm ci ci mom ba ak ci mom bu de lu bok ci garab niki bangas ba meñet mu daanu ba ak ci mom ni ngi ko yeso won ci jadabul qulub andi won nañ ci ay netri yu yaatu yu ñu mëna japp liman ñeel na yalla mi nga xamne an sa la wacce na al aya la ya allati ya nga xamé ne qutani wa mate ngama biha ci ñoom kitaban mir mu ñi ëpp téré hazizan bu di aji tedd bayyana ba leral na al haqq deug bil fasli ci tekkale lisaniya sama lamiñ wal awsal ak ciriya habdan mari ab jam habdan bobu hal la leho ñel ko bikum ci seen daraja wa awdaatuho te denk na ko ruhi sama ruh wa nafsi ak sama bakkan mahal fi'li and ak jef ja mune yorante bi ci sa daraja lama yalla defal alquran mudima wam rek jeme ca mom ci sa daraja lama yalla maye sama lepp jëm ci mom sama lamiñ ak jeri ci dess lepp jeex ci mom tak ma denk ko sama lepp muy rogi ak bakkan bi ak jëf ji bayiko ci man ci sa tereg dal lama yalla maye alquran dima womat ma dem ba jeex ci yalla tak des nak faw ci desu yalla ga diwi lahu ñel nako ad dahra ci jep jamono niyati sama yene wa ilmi ak sama xam xam wa khidmati ak sama liggey wa ruhi ak sama gru wa jismani ak sama yaram wa kulli ak sama lepp bila sukul ci lul bokalek dara ba ci ludul desal dara tatum nak bila sukulin joju dama ci top rek ñi nga xamne ñoo firi téré bi ci wéren lang bu bokut ak arab waye bu ma dé xol ci sétu kay yi nga xamé né ci lañuy sété baati arab yi mom gisaguma ci batum ak tukulu fu mu fay firé muy nuru xétu bokalé ak dara wala ñaka déssal dara way wi da fedli la waxoon ci yaari waye may yu ko yalla may ci dara ji yonent bi mu jeex ci yalla tak nga xamne daraam genul yalla mom la fedli ne sa borom day mom
sama yene momom sama xam xam mom rek lay liggeel momom sama ro momom sama yaram momom sama lepp duma ko bolek dara numu tut tuti te momit lool nak ngi mako defale ci daraje yi ngeen ji midef may liggeel la anta yow القليل يا دي خريط با الحب كدي اب سوبي يا خير شافيه يونغن دي اجرامو وشرواكته سندند سمروم لم يخلقه شكوكو بندوكو باخن ادي ديس حماجي ارن كل سما ليب دافا واخانتي يورنتي بي نيكو تي دغ دغ ياي خريطو بي يالا di ab soppem yaani tinu te sama borom bi nga xamne day dess faaw du jeex mukk mukk aral ma sama lepp lepp sama borom bobu xamna ne musta sak ku melne yow te du sakati mukk mukk ku melne yow harful ya ili moy arafu ya yazuruka dana la siyare minni tuké ci man haysu ma kuntu fuma man di nek ya muhyi yow sama aji dundal fuadi sama xol warguhi ak sama ru bil busharati ci ay bekté zaatayen may borom taxagn dafa waqante ak ngeen ji mindeef neko fuma man di nek rek sama xol ak sama ru rek dila siyaré and ak mbékté fuma man di nek rek sama xol ak sama roomom yalla baxéma gattalal ma digënté ba sama xol ak sama roo ñew siyaré la yahuddu dana lim dana wañi mazaya ka sey gëneel allati ya nga xamé né lantia dir ablaytal la hadilen ñel madihi sama tag alladhi wi nga xamne alzamtuhu waralal nako an nafsa sama jëmi wop bi sa'i ci jëf ga tag yi ma lay tag di ci jëma wañi sey ngeenel suma waxe ngeenel be tak ci benen tax na ni sax luma wañi wañi duma matal tag yoyu day luma warlu waral ko ci sa bop sama digeunte ak yow muy bor bo xamne fuma tollu war di ko jema fay donte xamna ne duma matal warna dal sa xola tag tag wo xamne day jema wagnii say bax bax say gëneel gëna luma wax jall ci leneen bax bax mo wax jall ci benen bax bax yi gëneel yi duñu jeex waye mayit duma son duma baye yaqini sabak wolu yaqini dana ma fegal tarka abdahi sayyidin baye tag ab sang kafani bop fegalé nama bi ci dara jam al baqi yalla ki aji dess gawi dulmi worom togn ga wala gay ak reer ga sang bi nga xamne ci dara jam lama yalla fegalé faw kacoriek togn kat yek ñu reer ñu xamadi ñoñu sang bobu dal sama yaqeen jombalé nama may wañi dara ci tag yi makoy tag rawante na diko baye tag sama yaqeen kay tollu na ci limako tag tag rek xeb ko xalaatu mu mukk son baye tag gi fuma tollu kay damay gëna yes gëna jëm ci tag ko gëna jëm ci leggeyel ko
yamini sama loxol ndey jor alayha warnako daynu khatin barub bind hawa bop laqna manam bind mom laqna ridan ngirum bi khidmati khilli ci liggeel sama xarit dil madina tiki borom madina za hadin may borom gu jup za hadin bobu hal sama xarit bi di borom madina amel nako barup bind ci sama loxop ndey jor bi bind mo xamne ay tag yu ñu gëreema gëreem yu ñu sante sante lay doon ma jublu ko ci liggeyal yag na wax ni yonent bi da ko amel barup tag bo xamne fu ma tollu diko jema fay xamna luma fay fay duma matal waye duma son yit nak ci jëm ga matal yusalli yalna doli teranga bi taslimin and doli wolu xale ga ci yow allazi yalla mi nga xamé né nafat daqena bi ci mom qabdatun ak nut min ka gutuke ci yow al ahadiya noniya bi ramyi ci saniga yarante bi ca xarab xuneenin ba jibon na barki loxom ci suuf xappu ko noon ya ñu daw ca xare badar ba mu tibbu barki loxom ci ay xeer sanni ko yéefari ya ñu tiit daw ba sulu worom naa ko ca dëgg dëgg sanni woo man ma sanni wa ma ramayta id ramayta walakin allah rama firin bi ne ko yalla mi nga xamé ne mo la may nga tibbon tibb yoyé sanni ko mbolom yéfer yoyé ñu daw yalla mom la ñaan mu lay saxo doli teranga ak jamm yaji uka dana la dikkel minni tukke ci man kulla waqtin ci wep waxtu wa sa'atin ak sepp sa ridaun ngeureum wa shukrun ak sant rafaqa yey andonte nañu al khubba ciofel ga fil hayy ci yalla mi aji saxo dundu te du de mune yonante bi waxtu ne fo man di nek sama ngeureum fek la fa sama cant fek la fa te ngeureum la ak sant la lu ci nek day and ak rek sop la ciofel go xamne yalla dong dong tax yusalli yalna doli teral bi taslimin andak doli wolu alaykum ci yeen bi alaykum andak seen ñun wa ashabikum ak seen sahaba baqin aji dess habaniya kok maynama bil wahyi ci wahyu ga melne alquran wahyu la adishit wahyu la yalla nudul jeex te mayma alquran ji nga xamne mo la ko wahyu won wacc ko ci yow yalla mom lay ñaan mu lay saxala doli teranga ju and ak jamm yaak sa mbokk yi la gëmoon ak say sahaba yubashiruka dana la degal albaqi yalla ki aji dess bi qabti ci sama bindu karamatan bir mi karama wa in kuntu ak donte nekkon na za na'in di boromuk sori han ardil madinati wali sufas madina mune yonante bi luma sori sufas madina yalla baxema dila deugal rek ci sama bind señ bi nak yalla defal nako karama yu bari way da melne bindam mom bokku na ci yeccu gëna yéme bamu waxal bopum ne karamati khattu yadi fi khidmatil muayyadi wa kana li bil afyadi allahumulil karami
yuwajjihu dana jubale rabbi sama borom kullama lepp lo xamne la uhibbuhu duma ko sopp li xeyri dem ci kudul man dika ci sa daraja ad-darayn ci yari keri ya jalibal waqyi yow aji ñod ci karange mune ko muy ci aduna muy ci al-akhirah lepp luma ci tabut yalla dama koy dakal bu jëm feneen jëm ci ñeneen te xamna ne ci sa daraja lama ko yalla defale yu wasilu dana agale li jëm ci man al-baqi yalla ki aji dess busharati nafi'in degi aji jariñ bika ci sa daraja ad-dahra ci jëpp jamono ya dasabqi yow borom rawga wal fadli ak ngeneel la wal wali ak xejj ga yow mi yalla may nga raw ñepp mu defal la lepp ngeneel defal la lepp lu ak xejj ci sa daraja lama yalla yi soteli sa yu ne ay ndegam da waxon ci waywe ci dara ji yonante bi yalla diko dakal lepp lo xamne bëgguko tamuuko way wi mo mune ci sa daraja lama yalla yi andi le lepp lo xamne xéetu bëkti la ci jamono ju ne yu bajjilu dana magal kulli sama lepp kullaka sa lepp al yawma tayji ma ghadin andak alak wala urate defuma gis ad dahra ci jenn jamono za wan yin may boromuk lot ba may boromuk yexamtalu ba may boromuk dacc insha andem sopna rabbi sama borom fuma tollu muy tay muy eluk ba faw sama lepp day magal sa lepp xol waxino ni mu re tay ëlëk ak ba faaw fuma tollu sama lepp day sax di magal sa lepp te bu soobe yalla sa borom liggéey bi ma lay liggéeyal fa suma ci yéene yeexamtalu dara lu mu tuuti tuuti duma yeexamtalu duma tay duma tàcc damay gëndi jëm kanam rekk yuwakkidu dana feddli kulli sama lepp xabla xubbi buumuk sabak cofeel waxi dumati ak sabab liggéey bi man ci ki nga xamee ne xaada womat na li ñeel ma xayral maqaamaati ngën ji maqaama ya bi tay ci ak taxañ ci kàttanugu yàlla mi ma baaxee taxañal ma ma àgg ci maqaama bu féete kaw ci maqaama yi ci kàttanam googu ci la may baaxee it fu ma toll sama lepp di feddliku di gëna dëgëral sama buumuk cofeel di gëna feddli sama laxasaay ci liggéey bi xarful xaa ili muy arafu xaa xarajutu génn naa bi fadlillaahi ci ngëneelul yàlla mimmaa ci lépp loo xam ne yuwabbixu dana tege yaraange wayan xoote dana jublu mu wabbixun aji tege yaraange li xaw min jëm ci aw nit faaraqoo nii ñuñ tàggoo na ñoog man mu ne ci baaxu yàlla ngëneelam set naa faawu ci lépp lu mën a andi yaraange tey mbaa ëllëg noonu ya nga xam ne nag ñoo di nooni yàlla ak yonante te dëgmaloon ma te yàlla tàggale ma ak ñoom lépp luy xeetu yaraange luy tege yaraange ci ñoom rekk lay jëm xarajutu génn naa di fadlillaahi ci ngëneelul yàlla min kulli baatilin ci gépp neen ilal xaq jëm ci dëgg wal imaanu te gëm ga billaahi ci yàlla
yasaxu dana sax mu ne yàlla ci mbaax mag gëneelam moo ma génn ci lépp luy xeetu caaxaan ma génn ci lépp lu dul dëgg sax ci dëgg sax ci gëm ga nga xam ne moom la yàlla gën a taamu ci ab jaamam qazaa'inu rabbi maa nga sii ni sama boroom mbaa ndam bi sama boroom futtixat ubbeef na leen lii ñeel ma wa zaxsaxat te soril na duniyaa adduna wa oxraa ak alaaxira wa barsaxun ak barsax li xëy yi jëm ci kudul man al adaa lor ja mu ne yàlla sama boroom dama ubbil mboolem ay mànga siinam ba nopp nag musal ma ci lépp luy lori addunaak alaaxira ak barsax mi dox seen diggante mel ne kon daal yàlla da ko booleel mboolem mànga siini yiwi addunaak alaaxira jox ko ba noppi nag lépp luy xeetu lor moo xam wu adduna la moo xam wu barsax la moo xam wu alaaxira la yàlla dàqal ko ko faw faw xud jàppal ashukra cant ga min yi tukkee ci man axda rafxin jàppug yëkkati wa bashirante ka dollee bégale bixi ci moom al mustafa ka ñu tànn yaa xayra haadin yow ngën ji aji jubal yu shayyixu kog dana sampe maanaam samp kum bëgg a samp taxawal kum bëgg a taxawal yàlla yow mi nga xam ne yaay gindee yaay samp ka dëgëral ku la soob maa ngi ñaan nga nangul ma cant gi yëkkatil ma ko moom cant gi te naka warante bi dégg te nga dolli ko ca bégte xarajutu génn naa maxal maaxi ànd ak aji farji kéefër bi rabbi ci kàttanug sama boroom minal adaa ci lor wala yantaxi te du jublu nax wi ci sama wàll allazi ka nga xamee ne yatabaddaqu dana reylu tabaddaqa bi maxnaa takabbara yàlla mi ma baaxe boole maag yonante bi ma ànd ak moom mu doon sama lépp ma doon léppam loolu tax na ma seen wecc ci lépp luy xeetu lor tàggoog lor lor tàggoog man te kuy rëyloo ko wanewu feneen ngay jëma ko dëgmal waaye kenn kuy rëyloo ko wanewu du ma dëgmalati xitaabu ka sag waqante yaa xayral baraayaa yow ngën ji mindee fi saxaadati moo di sama texe yu am minu dana wóoluloo kulli sama lépp yow ma yun faxu ca bis ba def na wal fi suuri ca bufta ba nu xoolaat baatub xitaabu ka day mel ne yonente bi ci boppam mu waqanteeg moom loo xam ne moom lay wax naa ko ca laa amee texe ca laa amee mucc gu mat sëkk goo xam ne wóor na ma ne muy taxawee bis penc gannaaw ba yàlla walloo bufta bi itam sama lépp mucc na teewul nag mu waqanteeg moom ne ko xadabta dóor nga mbaa dàq nga alxidaa noon ya xandi walis ma bu ne xadaba bi sayfi mooy baroba wa sax sax te nga soril man ña nga xamee ne taxaw beew nañu ila gayrina jëm ci kudul nun wal kullu te kenn ku ne ci ñoom xad kaana nekkoon na yàbbu laxu di rëylu daa bàyyi koo ci bali xa yàbbu laxu moomit bi maxnaa takabbara mu ne ko yaama dàqal noon ya ñu sori yaama sorilal ñu beew ñooñee nga xam ne dañu maa dëgmaloon kenn ku ci nekk
di reylu di wanu jëm ci sama kaw way ñoom ñepp nga daqal ma leen sori lal ma leen qadimuka sa ajlegeel ji radin aj gërem la hanka walis yow faqbal yalla nga doole nangu shukuraho santam li wajhi allazi ngir jëm mi yalla mi nga xamé ne min hubbihi ngir ak sopam yan saxu dana sey fi ka ci yow du xolaat batu yan saxu bobu du fure ko dana sey rek tan ci top ñi jotta firi tere bi ci wéne langue bu bokku tak langue arab bu dé ci langue arab mom na saxa man na fi di sax afna jéxal na lasha na xayal na waye su boba kon day jagati waye na saxa nak lazim man na firi rek sey ta baña firi seyal baña firi jéxal ni war nga gis ko ci setu kay yi mune ko man sa surga bi de gërem na la lol sant la lol ba fa gërem ak cant yam kon ngir yalla mi nga xamé né tala sop bu nga gënal ko kumay yow manit ma sop la ba xey ci yow ndax xam ni la yalla soppé ngir jëm yalla momu mayma doli ma nangul sama ngeureum ak sama tiant qati'atu ay ñaawteefam immahat farnañu anhu bayiko ci mom ba'da tawbatin ci gannaaw ak toop li baaxin jëm ci aju dess leho ko ñeel nako ta'awukhun ak jublu at ta'awukhu wadi al-qasd ilahi jëm ci mom habdan bir mu mudi ab jam mune ko sa surga bi de yalla ko baxa ci sa daraja mu delu ci boromam tubal ko deggmal ko yalla baxa ko ci sa daraja dalikoy tagale lepp luy xetu ñaawteef tagale ko lepp lu mu tabul ci mom def ko muy deug deug gi ak jaamam ba mel num gëna taamu ak jaamam melna fekk na ñoom buñ tuddé seeni ñaawteef nang ko daan dégg rek seeni tollu way ci yalla moy kawé kawé ba nga xamné lañuy tuddé ay ñaawteef bu doon ci nitu kessé mu melné ay xéeti daraja ku jappal alhama ren ji ya muxtaru yow ki ñu tann lillahi ngir yalla xidmati sama liggey alayka yalna dole nek ci yow salama man tere nak jammi yalla mi nga xamene bihi ci katana mak tawfiqam at nahu lay saxe fi ka ci yow du taxawat ci batu at nahu joju bu ko tege fahala muy tanakha bil makani muy aqama saxna ci barab bobé bu ko tege tanixa muy fahila muy firi li wax feur niki lek ba feur ana nak kuku firé manam fariha degna waye manam da xol rek bu setu kay bané wa tanixa ka fariha ittahama xeyna mu gawantu defene setu kay bi da wax ne tanixa tego fahila day firi li fariha di firi manam di firi dekte rek waye mom da bëgg wax ne soko tege tanixa bu tego fahila ne fariha su boba day firi manam ittahama furna niki lek bo fur alhama buñ ko tara nonu aljuwane ci ak tew dañ koy firé ren bi at momé tew ci yoyé jamono da waxanté ngeen ji mi def né ko yalla bima may mané la dan rek deugbal la gesuuma lenen
yalla mom lay ñaan mu dila saxo doli terang ak jamm te lay ñaan nak yow ci sa bop nga doli ma nangul sama liggey rawantena sama liggeyu at mi muy ren ji budé alhama da ca djublu at mom tollu won xeyna qarajutu gennuna minal matroki ca lañu bayyi billahi ci katanu yalla wahdahu mom rek wa bay'i te sama jaay lefo ñel lolé bay ak jaay la laysa yufsahu kok defu ko firi bihi ci katanu yalla dafa bari yum jaayante ak boromam ci bayiko mune nak yoyep genn na ca ba set ca wetch mal ne kon jaay ko dog na faawu ndax xamna ne yalla may baxé ba lama jaayante ak mom ci bayiko lu yag yag duma ca jëmeuti mukk mukk momit du jëm seeti ci man mom lolé mukk mukk lolou luma yalla baxé la xoroji sama genn bi rabbi ci katan ak nameluk sama borom maka andon nak yow min qabli hak sashin ci ñeuk hak sash wayan hote dana jublu li xeyri jëm ci kudul man lali nahwi du ciageenu jëm ci sama wal mu wabixun aji yedde ba aji tege yarange batay day waxante ngeen ñu def ne ko genn ga gennon and ak yow té loola jituna atum haksas rañelul nak gan genn la waye ñen ko rek genn ga gennon and ak yow ci jëk atum 1325 ci gaday gi genn goge yow la ko andal ci namelu sama borom ak dimbalum té gënduma woor né lepp luy xétu yarange ak luy téggé yarange du jëm séti ci man du jëm séti ci bukk ci sama wal fenen lay jëm ak ci ñeneen allahumma yow bur bi salli yalla nga dol tedd nga wa sallim te yalla nga doli wolu wa barik te yalla nga doli barke ala sayyidina sunu sang wa maulana te sunu kilifa muhammadin wa alihi ak ñam wa sahbihi ak ay sahabaam andi jele ci man abadan faaw wa kutubte yalla nga dole bind la ho ñel ko hadada hurufi hadhihi al-abdahi limu arafi yile tag la datan muy banex amin yalla nga nangu ñaan ya baqi yow ki aji dess bu ne sun borom yow mi nga xamne do jeex bukk ba nga lay ñaan nga wotuma dima saxo julil ci yonent bi kon wotuma dima mayal ak dolli yonenti bi lepp luy xéetu teranga ak jamm ak barké dolli ko mom ci bopam ak mbokam ya ak sahabaam ya té nak tag yi makoy tag lu araf yi tollu rek araf wu ci né bindal ko ko muy banex moy dekté mak banexam ci sama tag yi na takko takku bare bare li nga xamné mom la araf yi tag yi tollu araf wu ci né ni limu araf yi toll rek nani banex yi bare te reey ni ci mom ngeen ji mindeef harful lam li moy araful lam li rabbi ñeel na sama borom xoroji sama genn ma tuholi and ak sama duggu bi man ci liñ ci ak kër bu fekke ne bindale wuñ fi ya suñ fi bindale ya nak muy bi man ci li ci sama kër maha farna qablahu ci ak jëkkam ma lepp lo xamne qad mada yoyon min tazalzulin ci reng rengi señ bi melne ragnelut duggi wax ak genn gi gan dugula ak gan genn la amna ko don fi di tere bi wax ne tukki geeg ak delu siga lay wax koku dane señ bi da bëgg wax ne sama dem ca geeg ak sama delu si lepp sa boroma moma yobbu moma delu si
tayit lepp lo xamne tegon nama ko ci jekk lolu ci xéeti reng reng gi ak ñaka dal ba tar tar ba ci sax ñakare faral nama ko bamu set wécc wécc lehu ñal nako ashukru ngeerem la ay ban batay ba'da hamdin ci gannaaw cyant mukhalladin gudiguñu beelal alal mustafa ci kañu tan khairul baraya mi ngeen ji mindeef ya al mufaddali kadi kuñu gënal waxin wu deme ni serigne bi dana koy wax lol moy ne yonante bi xewal legu yalla xewale ñepp ñepp waye mom mo ci ëppulé mune suñu borom ma ng koy sante cyantugu amul fu muy yam cyantugu and ak ngeerum lepp nak ci xewal gi nga xamne xamna ni ñepp la ko xewale waye man ma ci ëppulé yamuma ci kenn té moy jëm yonante bi ci bopam moy xewal gi ciirtu mujjina habdan di ab jam li rabbi ñeel sama borom taala kawena muqatiban budi aji waqante ak lima ñeel ka nga xamne fadluhu ganeelum badin aji feñ la lada zi tahaqqulin fa boromuk xellu yalla bima baxé ma dem ba doon deug deug gi jaamam mangi waqante ak jaamam bi nga xamne nimu gëné ñepp ñepp deulu fessu fessu ba képp ko am xal rek doko natabi jaamam bobu nga xamne mom la gënalé nonu ba ko amu xel ku ne do natable ne bo gën ñepp ñepp ba nga waxante ak jaamam bobu nako laqad jaakum laqad jaakum qad jaana dikkal nanu madihan bir mu mi aji tag lakum ñeleen minallahi tuke ci yalla dil harshi kay borom aras al azim yalla mi aji mag al mufaddili kay aji gënalé ma ngi waxante ngeen di mindeef nako yow day yalla dala tag ci al qur'an ci mujuk suratu tauba ci bamne laqad jaakum rasulun min anfusikum mune ko nak bule yalla xasse tag noné kenen dula mana tagati ku yalla xass tag rek mom mindeef dula mana tagati tag way yalla ci yow laqad jaa dikna fil qur'an ci al qur'an ma lo xamne dal lana tektal nanu hala taqaddumika ci sa jitu ga al mu'til hata'i kadi aji joxe may ga al mukammil kay aji matal nu xolaat ba xam al mu'til hata'il mukammil da delu ci al qur'an ba dafa delu ci taqaddumika bu delu ci al qur'an mom lay gëna yomba leral manami melna ne muy alquran mi tax ami ay may di matalaka motuli mune yonante bi alquran mi nga xamne mom la yalla wacce ci yow andina ci luy wone ne mola jital nga jitu faw faw ñepp rek top ci sa gannaaw la am ta yow allazi yaay ka nga xamne ortita joxef na la xidmon ci bu jekk nubu watan ak yonante wa adamu te adam yan jali dana feñ benal may ci digante ndox waptini ak ban lol yit tan koy wax lu bare bare moy tag yonante bi ne ko bala yalla tan def la ngay ngeen ci ak yonante jitu gën yonante yépp ba nopi nak di mujjé feñ ci zahir boba adama ci bopam yalla da ko teun rek muy ndox ak ban defar ko ba mu jek waye defagu ci saxru kon yow ya jitu ya mujjé lol nak amna hadith bu ko andi yonante bi ci bopam waxal ko bopam likulin ñel na kenn ku ne min al akhyari ci tanef ya fadlun ganel wa rutbatun ak daraja wa ma kabni abdullah dir mi melne domi abdullah ja abdun ben jam la dal khalifa aji kaweja
mune yalla darina ay tanef ci minde fi dalé ca yonenté wacc ci souf waye amu ci ben jam bo xamné tollu nga di yonenté bi tollu fa yalla yonenté bi yalla ko tek famu ko tek jox ko ngeenel ak daraja yo xamné joxuko kenen likulin ñal na kep min as-sadati ci sang ya jahun daraja wa hurmatun ak orma walakin najahal mustafa way daraje kañu tan al barri kay aji bax ya'tali dana kawé sang yi neena bari nañu te sang bu ne yalla defal nako daraja ak orma tek ko ci kaw waye nak yonenti bi mom daraje jiko yalla jox joxuko kenen orma jim ko joxit joxuko kenen am ko tek dal tegufa kenen la in ja ginan dem dikke won bil ayati ci ay kimtan ruslun ay yonante taqaddamo ñu jitt won nañu fanalo kon amé nañu bika sa daraja al ayati kimtan yoyé min zi tafadduli bayiko ci borom gëne ga manam yalla gi taxé ko ko sok mu defal la ngeenel yalla moy al mufaddil moy al mutafaddil mu ne ko wat na ci yalla ne deug la yonante yalla jitu won andi won nañ ay kimtan waye amul ben natable ne kimtan yoy yep sey kimtana dañ ko andi won rek dila xalal bala nga feñ waye